subhanallah walhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. julliti mbokki ahlu waa Njaasaan ci kaddu ma ab ci xalifa général Qadiriya Cheikh Bou Mohamed Cheikh Sidi Mokhtar Kunta ci waxtu ci ndigalam ci biir Dakar fii Pikine Guinaw Rail Sud daara Cheikh Bou Mohamed Kunta ci kaddu bu ñuy jotal suñu soppe kii ñuy waxal nag suñu ko liraak moom ëpp na ñaar fukki at bi géej gi neex yàlla xam ne daana fi andi xiwalu jën dina toll ma ñetti weer waa daara ji duñ jënd loolu nag cofee la woon suñu diggante ak moom moo ñu bëggoon suñu bopp rek sama yaay it sopp ko ko lire boobu nag moom lay sàmm toujours lu xew ci moom rek foog mu jaar ci daara ji ko lire boobu nag yàlla na ko yàlla sàmmal muy woote nag bés boo xamee tàmm na koo def bu ren bi nag ala daw me qualité bu mel ne mu ngi ko doog a def sa mbay Njaay tabala yàlla na ko yàlla defal ndam di woo nag mbokk yi képp ku fa ñëw rek yàlla na la sallallahu alayhi wa sallam barkeem topp ndax kuy woote guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm yonent barke tuddi ci yonent bi rek kon woo nga ñëpp képp ku fa ñëw rek ci barke suñu xalifa bi tedd bi dana la barke topp yàlla na barke ahlu kunti yëpp topp ñu ngi woo ñëpp rek amul xaaj ak seen amul tariqa képp ku wax ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek woo nañu la ci bés ba lii nag mooy kaddu bi le 19 janvier incha allah grand théâtre ñu ngi leen woo ñu woo ñëpp ne ñëpp nag pare waajal si sama tur si turu bureau municipal ak si turu conseil municipal yëpp ak population Bargny gi nga xamante ne yëpp moom laa jaboote di kontaan si darajaal gi nga xamante ne moom nga ma darajaal bés bi sa bés nag man du ma ne sama bés la maaye ma naan bésu Bargny la ndaxte doomi Bargny nga sa taxawaay si ahlu kuntu yi Bargny gépp xam nañu ko ràññee nañu ko ba mën naa wax ne wër na Sénégal gépp ñuy ñaan yàlla le 19 janvier 2024 ñun ñëpp ñu fekke ñu ànd ci ak yow ba bés bi ni nga ko bëggee ak ni nga ko xalaatee yàlla def ci ndam lu rëy muy ndam loo xamante ne ndamal Bargny la man nag aw ma xel ñaar benn yoon kenn bés bi yàlla dañu ci defal ndam parce que li ngay def ahlu kuntu yi moo tax nga koy def li ngay def teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nga di ko def te yaakaar naa ne ku teral sa tarixa teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ne bés boobu du mën a ndaw waaw yàlla dana ci def barke dana ci def sutura te dana ci def teranga donc nag may woo waa Bargny yëpp di woo Sénégal gépp di leen wax ne bés bi ñu ngi leen ciy woo ngeen ñëw àndandoo ak man mii di meeru dëkk bi de la commune de Bargny xam naa ne sama teewaay bëgg doon benn nit xam naa ne man maa fay teew donc di xamal ne nit ñi ne daal sama teewaay danaa ko fa marqué te sama taxawaay itam aussi danaa ko fa marqué it aussi di gërëm tam aussi délégation bi nga xamante ne moom nga àndal muy sa staff ñu fas yéene ànd ak yow gunge la si bés bi waaw donc ñu ngi am kontaan bu baax di la nangul parrainage bi nga xamante ne moom nga ñu parrainé muy cër bu rëy su ñun muy cër Bargny gépp ngay sama mbokk suñuy wéju doonoon ay kollëre sa mag doonoon sama kollëre ndam si yàlla si grand Sidi Lamine yàlla na ko yàlla xare àjjana yi gën a kay sa àjjana yi ak képp ku mu fa fekk Bargny nag dafa mérite lu mel nii Bargny yàgg gaay dañ yàgg nañu wax naan Bargny avec ses minarets Bargny jàkk yu bëri yi Bargny dëkk bu abri sooroor yi ba ñenn ñi sax dañu ko doon jéem a ñaawalaate mais ndekte yoo boobu yàllaa ngi indi li muy indi ndekte yoo la yàllaa ngi def ne sooroor yooyu ko ñoo xam ci xéewal yi ngëneel yi Bargny yàgg nañ koo tooñ te Bargny daaw réagir àndax jama ma la ma faydaam fu nekk état bi dugal na fu loxoom mais ñun yàlla lañ bàyyee suñu bopp yàlla lañ bàyyee suñu bopp yow ne boo wooteel yi nag duñu bett yàlla nañ si am ay ndam yu weesu njaw yu weesu njor ndam yi yàlla na wër àddina bi yëpp parce que tax nga koy def moom àddina moo tax ñu créé àddina kon nag yàlla na la si gunge
kër diine ñu fi tudd yëpp yàlla nañu si gunge ñu nit yàlla nañu si ànd ak yow si zahir ak si baatim yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko def li ma si yokk tuuti moo di maa ngi gërëm ku mel ni soxna Ayda Gueye nii ak ñi mu àndal ñëpp imam Camara ñëpp imam Siis ñëpp imam Siis fii këram la fii moom baat bi parce que loolu depuis xale la waaw di suñ collègue yi rak donc yàlla na yàlla xette dolli kon nag vraiment maa ngi leen di ziarwaat di bég ci yéen di kontaan ci yéen vraiment sama xarit sama rak sama seex kontaan nañu bég nañu waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu salaatu wasalaam ala rasulillah sayyidil mursalin sayyiduna muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam kon bu ko defee mbokk jullit yi ñu ne waat dellu rek santaat yàlla di wax alhamdulillah rabbil alamin Cheikh Mbaye Ndiaye lii de def nañ ko ay at yu bëree bëri li ñuy tubaab di wax nag constance lii dafa am solo ndax nit bu gëmee dara daf koy wone te wone gi yaa ngi màndarga gi leer na jëf ji it leer na ndax wax day ànd ak jëf wax nag bu wuteeg jëf xamal ne doy na waar waaye wax ji ak jëf ji ànd na wax nga waaye jëf ji dëggal na ko te loolu ànd bi ay ati at lañu te nee naa la ànd bi man du man ak yow dafa am loo xam ne dañ ko fee fekk mu doon ca mag ña la woon muy dox ba nëg ni nit nag fekk fa sa baay tegoon tànkam nga teg fa sa tànk buñ ne lawul jaajëf doo gis kenn ko la yedd ne la lii nga def jaaduwul kon nag lii nga def lu jaadu la boobaak léegi it amuñu luñ ci tiit amuñu luñ ci ragal comme yàlla moo tax ñu ànd ak yonent bi ak kóllëre gi nga xam ne gi moom la fi mag ñi bàyyi ñu di ko dundal loolu mënul dellu ginnaaw loolu kanam rek lay jëm te firnde gi tey sëñ Habib Kandji mi di ngeen ñëwee fekk ko fi loolu dafay wane ne rek ci liñ jëm gën naa dëgëral yaakaar yi ndax ci famille bi mu bokk famille diine la moom ci boppam ku bokk fu baax doon ku baax ay jikkoom rek tax na boo ko xamul woon sax mii ni jikkoom rek da ngay xam ne sànq la kon nag bu fi teewee nii loolu day wane ni li ñu nekk dëgg moom toujours day am lu koy màndargal te di màndarga la kon nag Cheikh Mbaye Ndiaye ni ñu ko ñaane woon sunu borom ci at yi yëpp ba ñaan ko naga ni daaw nu di ko def yàlla na nu yàlla may buñ ci jógee yàlla may nu tal ak fekke ba ñu def ko naga ni déwén yàlla may nanu loolu ñoo ngi koy dolli di ko ñaanit ni nu ko maye woon yàlla na nu ko may naga ni déwén it ñu toog fii di ko wax tal ak fekke mu may ñu ko ci barke mag ñi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lépp loo ci yaakaar yàlla na ci sa borom wallu ëpp sa njort ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama waxu démb ak tey ci yow mooy leen rek mooy lu mën xew ak ci lu mën a doon doxal ci njub ku ñëw fekk la ci njub loolu daal moo am solo ñun daal boo nekkee ci njub sax ci njub ñoo ngi sa ginnaaw te jàpp nañ ne lépp lu ñu duggit yàlla dinañu ci defal ndam incha allahu taala nga xam ne dama ko bokkul ahlul kunti bi yëpp ñi nga xam ne ñoo bokk suñu maam Cheikh al Bourama ñëpp lañ ci bokk woo di ci jiital nag xalifa bi cheikh bu Cheikh Sidi Muxtaar ibn Cheikh bu Mouhamed te xalif général des Xaadar moom mooy suñu kilifa moom lañ ci jiital bi ñuy woote it ci turam la ñuy woote di ñaan nag njaboot gi ñi ñu ko bokkal ñëpp bés bi bu amee sac bu amee ndam pour ahlul kunti yëpp la bés ba nag le 19 la janvier
ca Grand Théâtre kon nag ñoo ngi ci woo soppe yi xarit yi àndandoo yi di ci woo it këru diine yëpp nag di ci woo jullit yëpp di ñaan yàlla nag yàlla nañu yàlla may fekke ak tal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi lii nga ñu defal it ñu bég ci lool ndax ci lii rek la ñuy dund daara moom daara rek la waaye ku nekkal yàlla it yàlla nekkal la waaye koo xamante ne si nii foo jëm yaag yonent bi yéenay ànd luñ la woo ci moom it di nga ko nangu ndax koo xamante ni ba mu juddoo ba léegi ci tagg yonent bi rek lay yëngatu bu neegoo kaay fii dañ fay tagg yonent bi yiw woowu kenn xamul nu mu toll te place la boo xamante ni si nii yàlla ngeen fa di fa demit chaque jour li ñuy ñaan rek ci barke mag ña ci barke maam yaag bàyye yal na yàlla def ci ndam bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal ñu fekk ak tal yàlla bu kenn wuute yal na dàq daaw yal na dàq daaw bi jaay Seydina Muhammad ba ñu romb ko di séentuwaat déwén waaye at mu jotit bu ñëwee rek yal na dàq bi weesu waaye ca nga muurloo ko tabaarakallah ndax baax moom baax rek la di ñaanal it mboolem koo xamante ne si ni yaa ngi ànd ak moom ca bis ba yal na yàlla defal la tawfiix ba nga bañ ko wuute di ñaanal it ñi ànd ak yow di jaamu yàlla nekk ci groupe bi yàlla sagal leen waaye yàlla dolli sa sag sa estafit yal na yàlla sutural leen yàlla sàmm leen ñuy indaale nag nga xamante ni képp ku ñëw di nga ci mus loolu man dinaa ko indaale waaw bis ba daal dana am ay surprise yu bëree bare ñaan nañ yàlla it képp koo xamante ni si nii teew nga fa lépp lu la rëccoon yàlla na nga ko dabuwaat lépp loo doon yaakaar it yàlla bu mu tas te it incha allahu rabbi képp ku fa ñëw sa aajo dana faju ndax ay déreeti yonent bi rek ñoo fay daje waaw wax naa ñëpp ay shérif lañ waaye ahlu kuntu yi moom romb nañ shérif yi ndax ñoom ñoo namp meen dañoo yaru rek seen xam-xam bari ñu yaru lool bari teggin waaye bu fekkonte ni si nii bari woon nañ wax bari coow doo dégg benn shérif ndax shérif pire mooy ñi sant kunta waaye shérif yi ki des yëpp sagal nañ leen yal na yàlla barkeel waaye bis boobu daal képp ku bëgg a ñëw fekk ma fa maa ngi la fay jox rendez-vous 20h na la fekk wala sax 19h ndax fa laay toog naan ataaya ba pare doo ko dugg si ci biir te buñ dugg see ci biir ñëppay ñëw balaa Cheikh Mbaye Ndiaye yëkkati ñëpp nga fa bu Cheikh Mbaye Ndiaye ñëwee nag ba ñu yëg ci kaw podium bi lu ñuy wax daañu ko wax te it ku ko tardé moom doo ci bokk ñu ngi koy yëgal adduna bi yëpp ñi mënul ñëwit nañu jël numéro Cheikh Mbaye Ndiaye ñu woo ko ci bis bi waaw 77 mooy numéro bi 812 45 76 ñi mënta ñëw ndax bis la bu ñuy jagleel yonent bi képp koo xamante ne si ni mën nga caa jàpp dafa di te nga jàpp ka fi am soxla ba si doxandéem mi faa amee soxla ak problème ba taxawee xale def sa laamu man kon loolu ka baax rek moo ko man ka baaxul na dañ ne kenn du la tuddee doom xale mi li am si tuddee ay turandoo mënu ma kaa compter mais ka baax moo mën a am loolu am yaa ba ñu juddoo ba tey fekk ñu sa fa ñaa tuddee fa ñaa amee aw turandoo mais kon baa amee tey ji turandoo ba di ko limaat kon loolu baa baaxul woon doo ko am loolu nag déggoo ak say mbokk moo la ka may kon maa ngi seede ne yéen ñii taxaw tey def seen choix xool ba gis na xaalis rek den taxaw tey di ko tuddee guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais juumu leen mais dañ ko fekk si yoon woowu mu nekk si di si dox kon benn ñëwee tey fekk ñëw da ngeen den ko ci fekk man dañ ko fekk si aw yoon woo mu miin yéen fekk si ka si kon donc maanaam nekk fekk nañ ko si li mu miin si loolu leen ko fekk tey tuddee ko kon donc loolu ñu ngi leen siy gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla yàlla yokk seen sutura yaakaar bi ngeen am si moom ba tax ngeen jël guddi gi tuddee ko yàlla yaakaar boobu yàlla bu mu tas yàlla ngeen si gis lu romb seen njorto xale daal dama leen wax ne xale la ñëpp la. ndax Mbaye Ndiaye ku jar a jàppale la Mbaye Ndiaye da nit ku baax xeebul kenn yéemul dara Mbaye Ndiaye tuutalul kenn boo ko joxoon poto tomate sax dina fexe ba Sénégal gi yëg na ne jox nga ko poto tomate Mbaye Ndiaye moom façon boobu la moom teranga xeebu si dara poto tomate kese boo ko joxoon dina fexe ba Sénégal gi yëg na ne kii jox na ma poto tomate te da koy réyal ba mel ni àdduna li si biiram nga ko jox donc mooy nu ko ku jar a jàppale la di la wax ne Mbaye Ndiaye mi mérité na terrain muy yéen muy barñi mérité na ko comme ça junjana la nee na wax nga ko mérité na ko te yoon la mu dëkk fi ndax Mbaye Ndiaye ni ñu koy tiitaroo barñi noonu la ko waa yéen di tiitaroo ndax Mbaye Ndiaye bu amee kër barñi benn la bu amee yéen it benn la ndax ay mbokk rek sotti seen def nag demoon nañ Grand Théâtre bàyyi fa trace
rek nag dañ koo bëgg a def doom niñ koy defee doom nag mooy parrain yi nga xamante ne bii ñoom lañ jox carte yi ak marraine yi ak soppe yi ak xarit yi ñoom ñëpp dañu bëgg a ñëw wuy sañu xalaat naa ne nag ren waa Grand Théâtre nag moom ku fa toog ba 20h incha allah boo moytul boo ñëwee doo dugg kon yéen waa ñangal waa yéen waa tubaab jalaaw maa ngi leen di ñaax di leen wax ngeen defal ma ngandum délégation ànd ak monsieur Khalil Seck wuy sañu sa Grand Théâtre bés bu bés ba di nga gis taxawaayu Khalil ci bés bi ak ay mbokkam Khalil képp mu ngi oote tam ay mbokkam képp ku nekk am di jàmmam nekk mbokkam ne am ci moom cofeel mu ngi lay woo ci bésu Mbaye Ndiaye le 19 janvier te bu boobaa nag ñun waaye ñu ngi koy préparé bu baax xam naa ne bu boobaa tamit yéen kenn dem ñu des may au Sénégal yëpp ak su may am di jàmm yëpp ci bésu Mbaye Ndiaye bii parce que Mbaye Ndiaye dafa ma yëg dafa ma safoo te it ku la yëg safoo la rek dèjà du may wax ne ku la yëg safoo rey na la ba nga dee comme Mbaye Ndiaye aussi dafa njëg safoonu Khalil aussi mu ngi oo ay am di jàmmam oo ay xaritam ci bésu Mbaye Ndiaye bi le 19 dama bëgg aussi bu bés ba bu la 20h Grand Théâtre na fees dell ñu taxawu Mbaye Ndiaye ci bésam bi feesal ko ba ñu xam ne dèjà yéen jalaaw jog na parce que Mbaye Ndiaye kat jalaaw dëkku maamam la di bisu Ahlul Kunti wi yëpp ci kàddug sëriñ bi ci barkeem ci ñaanam ñoo ngi ci am yaakaar bu baax a baax yàlla sotti ci barke ba bis boo xam ne mos nga ko réussir rek bi ëpp ci réussite ci tàmbali ga ba ci jeexle ga di ci yaakaar nag wuy sig waa Sénégal yëpp ndax Alaaji Mbaye Ndiaye tabala bu woote rek Ahlul Kunti ñoo woote bis boo xam ne incha allahu mu ngi war a am ajjuma kon le 19 janvier 2024 ñu koy defee nag ca Grand Théâtre di barab boo xam ne yàgg nañu fa sagal diine yàgg nañu fa yëkkati kàddu la ilaha illallah waaye li ci gën a doy waar gën cee yéeme mooy ki mu ko jaglal di Cheikh Sidi Lamine Bou Cheikh Sidi Lamine Bou nag nga xam ne moom la ñu woowee gaynde kunte yi di ko xam ni wax dëgg yàlla moo toog ci xilaafa Ndiassane 44 ans ñeent fukki at ak ñeent yoo xam ni dara manqué wul kenn jooyu dara ci zahir ak ci baatin kooku nag Alaaji Cheikh Mbaye Ndiaye boo ko jaglalee bis bi delloo nga mbattu ca ndaala def nga sa wareef waaye di sargal xalifaam di ko nuyu di Cheikh Sidi Mokhtar Sidi Kiné nga xam ne moom it wax dëgg yàlla bi mu taxawee ci xilaaf ak sunu maam jooju Cheikh doon ba léegi lépp rafet lépp la teg ci yoon di ko yiw di ko baax donc koy ziar bu baax a baax a baax di ñaan yàlla bésu woy juróom bi yal na ci yàlla yóbbu ak jàmm te yàlla sotti ci barke Cheikh Sidi la dañuy ñaan yàlla rek bés bi ñëw ñu fekke ko ñëw ci ak jàmm def ci lépp loo xamante ne ni war nañu ci dara bañ cee manqué macha allah yooyu kàddu rek laa ci xamante ni newoon naa ko dañ ko ciy soo xoolee am xalaat nga ne am nga yokkute goo xam ne gii rek yaa yàlla rek a ko xam kon nag ñu teewaat fi ren ñuy ñaan yàlla nañ ko fi teew ay ati at ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp luñ ci yaakaar ci lu baax rek yàlla fay ñu ko taset kenn du des ñi ngi woo góor di woo jigéen di woo mag di woo ndaw di nuyu Serigne Ibrahima Ndongo di nuyu Serigne Imam Iba Diaw di nuyu monsieur le maire ndax moom it mi ngi ciy jàpp ñi ngi koy fàttali bis bi tamit mi ngi egsi nag soxna Daba Sarr di nuyu chef de village su kër Cheikh Ma Diop Serigne Alaaji Diop di ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn tànqamluwuñu kenn suñu sañoon daal Grand Théâtre dina fees te ñun waa Tassette ñoo koy feesal ndax Mbaye Ndiaye jar na ko luñ ko defal rek jar na lu ko ëpp di wax ni nag maa ngi woo ñëpp góor ak jigéen bàyyiwuma kenn tey ñaan yàlla eggale ñu ci bés ba ak jàmm ak salaam ñu fekke ko te tal ko. ñuy nuyu waa Sénégal waa addina waaye di jiital ci boobu nuyoo ci alxalifatul am li tariqati al qadiriya di Cheikh Bou Sidi Mokhtar ibnu Cheikh Sidi Mokhtar ibnu Cheikh Bou Mouhamed Kunta di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxoom mu wàcc ci ki nga xam ni tey moom mooy xalifa Cheikh Bou Mouhamed Kunta Baye Bou di Serigne Mouhamed Kunta waaye itam di nuyu njabootu alxaaji Cheikh Sidi Mokhtar Kunta gépp te ki nekk ca bopp ba itam di Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani fa tabarakallahu Cheikh Mbaye Ndiaye ñu ngi leen di wax ahlan wa sahlan wa marhaban ci seen ëttu bopp ndax fii
kër Cheikh bu Mouhamed Kunta la kër Cheikh Sidi Mokhtar Kunta la ci tànk yi nga xam ni tànk yiw la tànk kóllëre la tànk feddali mbaax la dafa am benn góoru arab di boroom xam-xam di saxaabi yu ñu koy wax nabixatu jaadi mu ne bi nga xamee ni dem na ba àdduna mel ni sax daf koo soof ngir ñi ko doon wéttali gisatu ci kenn mu ne benn mbir rek la dese ngir dellu siwaat dundalaat ñooñu nga xam ne dañ koo dëdd mooy fàttaliku leen mu def ci nag way wu rafet tàmbale ko tazakartu inna zakara tahayuju ala alfata wa min xaajati almahzuni an yatazakara noonu la ko toppee ci benn raaya bu rafet di wax ni nga fàttaliku sa mbokk moo xam ne dëddu na la dafay mel ni yax boo xam ni demoon na ba funax ñu defaat ci yuq sunu borom defaat ci suux mu dundaat ndax fàttaliku ni mu amee solo fa tabarakallahu kon loolu ngeen ñu beesalaat mooy nañu fàttaliku waat alxaaji Sidi Mokhtar Kunta te kenn fàttewu ko waaye ci ñi ko gën a fàttaliku xam nañ ni waa Bargny ci lañ bokk ngir kóllëre koo xam ni doxoon na seen diggante jëlale naa sax sëriñ ak taalibe waaye kóllëre fa tabarakallahu comme ni nga ko waxee mu amoon benn lien bu particulier bu doxoon diggante Njaga Samb ak Cheikh bu Mouhamed Kunta bay bu njaboot Cheikh bu Kunta yëpp waaye bay bu am na ci itam diggante bu rafet bu doxoon seen diggante ba ñu ko mujjee woon ziar ci bi mu tëddee tawat gannaaw gàmmu waa Bargny ci lañ bokkoon keroog wax na leen wax yoo xam ni delloowaat na cosaan waaye tàggu woon na leen kon ñi mu mujjee tàggu mën nañ ne waa Njaga Samb ci lañ bokk ba mu fa ñëwee tam atam ziaram bu rëy boobu mu fa defoon fa tabarakallahu te waa Njaga Samb dalaloon ko waxoon na fa wax joo xam ne ba fi mu ne nii ahlu kunti yi ñu ngi koy fàttaliku mooy këll bi nga xam ni sama baay dëppoon na ko tabarakallahu man ñëw naa difi ko keroog defe naa ni Bargny liñ naan foo sànni mbatt mu tag ndax loolu waxi zaahir la woon waaye waxi baatin njabootam gi mu am li nekk Njaasaan li nekk Ndakaaru li nekk Saalum ak feneen fu ñu mënul sax lim ci Petite Côte bi ñoom ñëpp dinañ leen ci soññu wala ñi ngi leen ci soññu ci ndigalu Cheikh Abdou Khader muy taxawam waaye ci ndigalu Serigne Mouhamed Kunta mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh bu Mouhamed Kunta yilif ñun ñëpp di leen soññu ci bis boobu xam ni bis la bu am solo ci ñun fa tabarakallahu gën a ti nag amat solo ci ñun ngir ki nga xam ne moom moo koy def mooy Cheikh Mbaye Ndiaye fa tabarakallahu ak mbokk yi nga xam ne ñoom la ko àndal yëpp di nekk le 19 janvier incha allahu rabbi kon bu kenn des képp koo xam ne rek amoon nga cofeel goo xam ni ëmbaloon nga ko Serigne Sidi Mokhtar ñu ngi joxante rendez-vous incha allahu rabbi le 19 janvier. gërëm ñëpp di sant ñëpp di waajalu bés bi di woote ñëpp taalibe fu mu nekk ci lu mu nekk ci lu mu jàpp ñoom ñëpp ñu ñëw ñu rendre hommage El Hadji Cheikh Abdoulaye Bakaramba Souané le 19 au Grand Théâtre. sëriñ bi nee na kontaan na lool comme ni nga yëkkatee kàddu bi tey mooy njëlbel mu lay gis waaye sa xibaar yàgg na kaa dégg nee na Kabiro mii di jar baatam ba nga ko ne maa ngi ñëw fii ba mu ko ne da ngay ñëw fii nee na chaque jour waxtu bu ne nee na waxtu bu ne day yëg ci kaw mu ñëw ci moom nettali sa diggante ak waa Souané surtout sa diggante ak Bakaramba nee na yow it nga yëkkati kaddu ñi nga xam ne muy suñu mbiru sëriñ waa Kunta Kunta yi ñoom ba ngi nekkee ndaw gis nañ leen ak seen sëriñ gis nañ leen ak seen maam gis nañ leen ak seen waajur surtout Cheikh Abdoulaye Bakaramba Souané di waajuram
nee na yàgg na mu leen di nettali seen histoire tàmbale ko ca Mali nee na musuñu dem Njaasaan waaye dee mel ni dem nañ Njaasaan tellement respect bu mu am ci ñooñu ak seen nitu yàlla ak seen mbaaxaay nee na cër boobu moo fi nekk ba tey mooy continuer nee na jërë ngeen jëf ñoo ngi nuyu seen sëriñ bi nee na kontaan nañu mu ngi yëkkati kàddu bi teg ko ci loxo rakkam mu ngi leen pour mu yëkkati kàddu sant ak sant et kàddu ngërëm jëmale ko ci yéen fi yëkkati kenn du waxaat leneen lu gën a rafet lu gën a rëy lu gën a piir ko loolu kon alhamdulilah rabbil alamin guddi gu muy def le 19 muy guddik Seydina Mouhamed war naa mën a am ci ñaar ba ñetti fànn muy ba sama jarbaat nekk ñu ko si rendre hommage cër la beneen bi muy sama doom baay cër la bi si topp ma nekk président sopp na bi ayeen ñuy def guddi Seydina Mouhamed pour ma si indilee lettre daanaka bés bi lépp maa ko moom di oo waa yéen ñëpp bàyyiwuma kenn di oo ñëpp bàyyiwuma kenn di wax ne guddi gii na ma si ñëpp gunge na ma si ñëpp jàppale na si ñëpp wàcc xam ne am nañ bés waaye ñu wan Mbaye Ndiaye ne ko waaye yéen sopp nañ Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam Abdoulaye Ndiaye Jamil nag ñëpp xam nañ ne mooy man mais li war a Abdoulaye Ndiaye Jamil damaa nekk kër sëñ Mansour Sy Jamil mooy taalibe sëñ Mansour Jamil la may faral di wax man alalu sëñ Mansour Sy Jamil la lépp lu ma am moom la lu ma ñàkk moom la di ko ñaanal wér moom sëñ Mansour Sy Jamil di ko ñaanal wér bés bii nag naa si invité Mouhamed Mbaye bëgg naa sama doom nday jooju mu gunge ma si ba ñëpp a xam ne gunge nañ ma si di leen ñaanal di leen gërëm di kontaan lool di wax ne waaye yéen ne ñëpp jóg jàppale ma si bés bi bésum ñëpp la du bésu Ablaye Ndiaye mais bésum ñëpp la lii aw ma lu ko gën a rëy sama xol sedd na ci lool invitation sama bos ak sama bosu jarbaat dinaa ko jëlee xol bu sedd waaye ñaan naa yàlla it seen xol sedd ci bu keroogee di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla yàlla na yàlla yàggal seen taxaw wax ne nag sama doom ndey Mbay Saw guddi gi sa guddi la te bëgg naa bu keroogoo yaay jiituma topp la Mbay Saw duñu ay xarit ay seex lañ ay doomu ndey lañ guddi gi guddik Mbay Saw la chef du village de Yeen Todd Babacar Saw di ko ñaanal yàlla yàggal taxawaayam di oo monsieur le maire maa ngi oo monsieur le maire bu baax a baax ak équipe am bàyyiwuma kenn jalaw gépp laa woo sénateur Saliou Ndione bàyyiwuma kenn ñëpp laay woo Mbay Saw na jiitu ma topp ko guddi billahi min ashaytani arrajim bismillahi arrahmani arrahim sallallahu ala muhammad wa radiyallahu an cheikhina wa imamina wa wasilatina ila rabbina shabi muhammad ibnu cheikh sidi muhammad ibnu cheikh sidi Bekay il Kunti mbokki Sénégal mbokki jullit yi mbokki àddina wërngal këpp yéen ñiy seetaan suñu chaîne DMTV tey ñu ngi fii ci Njaasaan ubbi ko sant yàlla julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gërëm sunuy ñaari wayjur yal na yàlla gërëm leen ñaanal sunu wasila Cheikh Abi Mouhamed Kunta yal na yàlla teeroo ko aljanna ñaanal njabootam gépp waaye nuyu leen ci turu a Cheikh Bou Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Abi Mouhamed ibnu Cheikh al Bunaama mi xalifatul aam li tariqati al qaadiriyati al bukaa'iyati al muxtaariyati al bunaamiya nuyu leen ci turu ahlul kunti yu yëpp bég lool ci taxawaay bi ak waajkaay bi nga xam ni suñu waajkaayu bopp la ku koy woote Serigne Mbaye Ndiaye Tabala Rasoul nekk ko xamante ni taalibe la ci kër gi bokk ci jàmbaar yi ni mu ko ubbee kàddoom ñu koy nangul cëram ndax ku yàgg ci teen baak fekk la fa te lii nag dafa def chemin sonn ci lool fu ne mu dem fa kon nag jaadu na waxoon naa ko ca ba muy door bis yu mel nii mu koy taxawal mérite la ci moom te bu ko taxawalee ñamu daan sonn ci seen barke te wut ci dara barke boobu dina ko fa fekk ñuy ñaan at mu ñëw rek yàlla na gàcceel at mi ko jiitu kon nag seede leen ni le 19 janvier sunu bés la na ko ñëpp waaj incha allah ñun ñëpp ñu waajandoo pour ñëw fay si bor leblewuñu ndax ku ci nekk Mbaye Ndiaye lebal na la bés bi nag mu def ko ci kilifteefu Cheikh Sidi Lamine Bou jagleel ko fa tabarakallahu waaye nag di ci sargal sunu sëriñ di xalifaam di Cheikh Sidil Muxtaar mu Cheikh Sidi Lamine loolu rek wax dëgg yàlla mu nekk beneen touche boo xamante ni war naa tax ñëpp jóg ku ne xam na suma digganteeg Serigne Sidi Muxtaar ku ne xam na suma digganteeg soxnaam suma digganteeg njabootam fa tabarakallahu xam ngeen ni soxnaam Ndey Astu moom laa tuddee suma taaw bu jigéen
loolu kon relation yu jige la Serigne Sidi yaral ñu boppam sonn ci ñun lool am taxawaay ci ñun ba ñuy def daayira bii di muslimin wal muslimat wal amilu salihat ak daayira bëgg Cheikh boog yeneen ya di def jumelage ca kër ga foofa ca bloc ca Tëngéej booba yi xewul mu ñuy tette ni mu tettee ñëpp Mbaye Ndiaye xam ni mooy buntam mu ñëw di ko sargal loolu rëy na ci ñun ak mboolem ku ñuy rendre hommage ñu bëgg nag na ñëpp ñëw ñu mbokki taalibe yi mbokki soppe yi Mbaye Ndiaye ñëpp la am ñi mu bokkal kër gi jaroon na ko gàmmu Njaasaan bu jot guddi Cheikh bu jot bu ñëpp demee dugg ci biir dëkk bi Mbaye Ndiaye nekk ca tànt ba bët set njukkal loolu war naa tax fépp fu taalibe nekk nga ñëw njukkal ko ñëw teew ci bis bi beneen bi ci des mooy fenn fu ci nekk ci Sénégal wër na ko dem na fa taxaw fa taggal la yonent bi tëggal la tabala jaadu na nag région yëpp ñëw fay si Mbaye Ndiaye bor kon nag ñu ngi woo ñëpp di ñaan yàlla na ñëpp agsi ak jàmm fekk fi jàmm bis ba réussir ñu àndandoo dellu ci jàmm ci kaw teranga ak sutura maa ngi woo ñëpp képp kuy suma soppe nang ma xaar ñu ñëw ànd nag ak soppey Mbaye Ndiaye ak soppey ña fa nekk ñëpp ñu ànd bégee tagg yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam guddi gi rasulullahi la waaye cant borom Njaasaan la kon nag ñëw leen képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bis baa ngoog seen bisa ngoog ndax Mbaye Ndiaye seen Mbaye Ndiaye la le 19 janvier incha allah subhanallah walhamdulillah la ilaha illa allah